bind nga wala tàmbali ay projet yu bari waaye da ngay bàyyi saa yu nekk. yaa ngi fas jom di xëy di dóor waar waaye di am yëg-yëg ni dangay daw ginnaaw jamono te doo mën a taxawal dara lu dëgër. tàmbali nga xeetu projet bu nekk waaye dangay jóge ci bii dem ci bee te doo am ndam ci benn. lenn li nga soxla xam mooy danga war a segg sa yitte ba mu des benn yitte kese nga war a am fi nga toll nii. jëfee ko mën na soppi sa dund ci nu yéeme. jafe-jafe yi ma lim mën nga am saafaraam tey soo seetaanee vidéo yi ba ci càppaandaw gi. tey maa ngi leen di digtal téere bu yéeme bu am solo te am njëriñ tudd The One Thing bi Gary Keller bind. bokk na ci téere yi gën a jar ci àdduna bi, jaay nañu ci lim bu ëpp 2 millions ci exemplaires. tey nag dinaa leen tënkal ci ñetti jàngat yi ma jàngee ci téere bi. lan mooy secret ñi am ndam? ci série vidéo yi di ñëw damay ànd ak yéen ci jikko ak taxawaay yi ñi am ndam làmboo ngir nga jëfe ko jot ci ndam yi ngay yóotu. série bi nag tàmbalee naa ko benn vidéo bu tudd caabi tekki. képp ku ko seetaanagul dellul nga seetaat ko te ñëwaat. bala may xuus ma jaajëfal leen ci topp bi ngeen di topp chaîne bi leen wax ne bu leen fàtte abonné ngir benn vidéo bañ leen raw. jàngat bi njëkk bi ma jàngee ci téere bi tudd The One Thing ñu mën ko tekkee benn mbir. xalaat bi tënk téere bi yépp nag mooy na nga am benn jubluwaay su dee sa bëgg-bëgg mooy jot ndam yu am doole. sa jubluwaay foog mu nekk benn dong ci jamono bi nga toll. mu nekk ci sa liggéey wala sa njaboot wala loo bëgg jàng. jàppal benn mébét kese. ci misaal su ma waxee Mike Tyson lan mooy ñëw sa xel? boxe rekk mooy ñëw sa xel, du boxe ak basket wala football. bu ma nee Messi, bu ma nee Ronaldo jarul may àggali, mën naa fi tudd ñu bari. xoolal nit ñi am ndam di nga gis ni benn mbir kese lañuy bàyyi seen xel jox ko seen yitte yépp. benn jublu kese yaay xam nag mën nga ko jëfee mu doon mébét ci at bi, mën nga ko jëfee mu doon mébét ci weer wi, mën nga ko jëfee mu doon mébét ci bis bi. nga jàpp ne ci bis bi lii rekk moo ma tax a jóg tey, walla nga ne at bi jënd terrain rekk laa bëgg bu si rax leneen. dangay jàpp rekk benn mébét ba jot ko soog ciy teg beneen. waaye doo boole mébét yu bari ci benn jamono. bëgg takk jabar ci at bi, bëgg am lijaasa ci at bi, bëgg am kër ci at bi ak yu ni mel. loolu nag di xalaat bu yéeme bu ñu bari dul doxalee, ndax lu ëpp ci nit ñi dañuy bëgg jàng boole kook liggéey, boole kook yor kër, boole kook yeneen ak yeneen. loolu nag day tax doo am ndam ci bii, doo am ci ndam ci bee. lu waral loolu nag mooy li mat a njëkk a xam mooy sa jom lu mu bari ak sa yitte lu mu kawe ak sa dogu fu mu mënti toll, doo mës a mën a boole liggéey yu bari ci benn jotaay donte am nga waxtu wu doy. li ko waral mooy sa batterie Pastef day jeex. sooy tàmbali bis bi sa batterie Pastef dafay fees dell, waaye bis bi bu jeexee batterie Pastef bi day néew te doo mën a def lépp li nga bëgg. donte soo ko jaayante woon ba mën a def lépp sax, ragal naa ni lépp du mucc ayib ci ne mu waree. moo tax di nga gis nit mu am Pastef nga koy gis ci lu nekk, waaye jékki-jékki rekk mu bàyyi. ndax dangay tas, Pastef day wàññeeku ci nit. moo tax Gary di digle ngay sóobu ci benn ba mu sotti ngay soog a jël beneen. ci téere bi mi ngi leeral ni am na benn usine bu doon saytu nan lañu mën a def ba seen liggéeykat yi di defar lu bari ci waxtu wu néew. ñu tàmbali suñu leen joxe benn liggéey ba ñu mën ko, ñu teg ci beneen ne leen ñu boole ko ci. waaye gis nañ ni suñu yeggee juróom, su doon ci waxtu bi dañuy defar téeméer, léegi juróom-ñaari fukk rekk duñ ko romb.
sabab bi mooy suñuy weccoo liggéey sunu xel dafay réer gën a soxla kàttan ak teewlu ngir lijjante soppeeku yu bari yi kon dañuy gaaw a tàyyi ba noppi duñu kontaan ci li ñuy liggéey ndax dañuy yëg ni dañuy jox doole bu baax liggéey bi waaye du feeñ loolu ndax sooy jéem a jàppandoo ñaari lëkk li ngay mujjee mooy doo ci jàpp benn kon cuuc fii jàpp fële du la jëmale fenn dangay am focus ci benn mbir jox ko àqam ba mu mat sëkk jëlal yitte yépp ak sa doole jox ko benn mbir di nga gisal sa bopp yaa xam danga koy jëfee ci at bi wala ci weer wi wala ci bis bi wala ci waxtu wi nga àppal sa bopp waaye lum ci mënti doon na nga am benn mébét soo ko defee ab diir te gisoo ci ndam kon nga jàpp ni danga war a soppi sa yoon soo bëggee jàpp benn nag dafay delluwaat ci nga xam lan nga bëgg nga xam ci mébét yi ngay dox lan moo la ci ëppal njëriñ bindkat bi joxe na ci tegtal bu am solo ci nan ngay def ba xam lan moo ëpp njëriñ ci say yitte nee na saay su yitte yi bëree wala liggéey yi bëri wala projet yi bëri laajal sa bopp ban mbir laa mën a def ba leneen yépp li may mébét yomb wala mu ñàkk solo ma baamtuwaat ko ban mbir laa mën a def ba leneen yépp li may mébét yomb wala mu ñàkk solo loolu nag daf ñuy yóbbu ci ñaareelu jàngat bi mooy nga mën a tëral ay priorité mësoo xalaat ku mel ni Elon Musk taxawal PayPal SpaceX Tesla nekk entrepreneur ci ay fànn yu diis te wute nan la mën a ci ku am juróom-ñetti fukki at mën a lijjante loolu yépp du leen lu dul sóobu ci li ëpp njëriñ ci li mu dëgmal bindkat bi day leeral ni jamono bi jaxasoo na jaxasoo boo xamante ni day am solo loolu nga toftal say jubluwaay muy nga teg ay priorité ci waxtu wi ngay am jamono ji xat na réseaux sociaux yaa ngi lekk suñu waxtu football bi làmb ji politique bi kon soo deful taxaw seetlu ci xool yan yitte ñoo la ëppal njëriñ ci sa àdduna bis di nga ko réccu xam naa ni yenn saa nag mu jafe loolu ci ñu tànn li gën a am solo ci ñun waaye am na lu la ci mën a dimbali muy ab xalaat bu am doole ñu koy woowee la loi de Pareto bu ñu sukkandikoo ci sart boobu juróom-ñetti fukk ci say résultat ñoo ngi bawoo ci ñaar fukk ci liggéey bi ngay def ci misaal gis ngeen ni tey mbooloo moo jël muy entreprise wala muy association wala muy sax ci biir kër yi bu dee téeméer ñaar fukk ñoo yor liy doxal mbooloo mi soo ko xoolee tamit loo bari xarit suñ dee fukk ñaar wala ñett ñooy ñi nga xam ni lu mënti xew soo gestoo gis leen kon am ay priorité mooy nga bàyyi xel ci liy gën a indi njëriñ ci li nga bëgg ak ci say mébét kon day baax nga leeral fi nga jëm xam yan jéego nga war a teg ngir àgg fa nga bëgg su boobaa dangay fexe tàmbali ci li nga xam ne mënul ñàkk bala ngay jàll ci li nga xam ne su ñàkkee gàllankoor gi du bari solo li nga jàpp ne soo ko defee li ci des yépp day yomb kon xam ngeen ni Pastef bi day wàññeeku soo yeewoo dëkk mëlal li la ëppal soxla ci bés bi tàmbalee ko soog a xool li des ci waxtu ngir jàll ci yeneen yitte yi jàngatu ñetteel bi mooy soo bëggee jot ci ndam yu rëy bul xeeb jéego yu ndaw yi wolof njaay day wax ni tepp-tepp moo gën yuréet bàyyil xel ni dërëm yi ngay liggéey tey mooy indi ñaari dërëm juróom fukk téeméer junni ba million ba milliard ci téere bi nag da ciy indi misaal bu kéemaane war ngeen a xam foowu domino te ngay tegle ay domino
rangale ba mu bari soo laalee bi njëkk rekk mu tàmbalee daanu ba bi mujj. téere bi nag dafay jëfandikoo gis-gis boobu ci sunu dund ak sunu doxalin ci suñu liggéey. sooy bàyyi xel ci benn mbir bu am solo benn yoon dangay sos ay xew-xew wala ay domino yuy mën a jur njëriñ yu yaatu te yéeme. ci misaal boo tànnoon tey benn mën-mën boo bëgg gën a liggéey ci yow bis bu nekk dangay toog di ko gën a suqali jamono di dox nga nekk ku xarañ ci xam-xam boobu. loolu dina tax nga gën a mën a yokk sa rang wala nga gën a am liggéey bu gën. loolu dafay yokk sa xaalis. loolu dina tax nga mën a jël sa xaalis dugal ko ci leneen lu lay gën a yokk. mën nga ci tukki, mën nga ci tàmbali sa beneen liggéeyu bopp. noonu lay demee nag bu ñu sukkandikoo te doxinu domino yi, domino bu ndaw mën na daaneel beneen domino bu ko gën a mag benn xaaj. jeexital boobu nag buñ ko toppee dafay am ay résultats yu yéeme. kon mbokk yi loolu moo doon ñetti jàngat yi ma jëlee ci téere bi tudd The One Thing, muy téere bu am solo ma leen di digal képp ku ko mën a jàng mu jàng ko. di leen fàttali ne loo jàng rek njëriñ li mooy nga jëfe ko. bu dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.